asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen ñu dellusiwaat ci sunu bindu tey xam ngeen ne ñoo ngi yemoon ci ijji bi ba ñu defee introduction ba noppi waxoon nañ jàngoon nañ lettre yëpp wala boog baat yëpp tey nag niñ leen ko indile woon jaaroon ci baat yëpp ci li ñuy taxawaat nag indi ci ñaari baat mu toll ci te war a toll benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukki lettre yii la ñuy ñëw tey fukki lettre yoo xam ne danga ko war a mémoriser waaye tamit xàmmee ko ba nga xam ne fukki lettre yi boo ci gisatee rek da ngay xam ne lettre bii mooy lettre sàngam ci alphabet bi lettre yooyu nag benn bu ne liñ ci waxoon rek leeraloon nañ ko duñu ci jaaraat boo seetee liñ la waxe woon ci ñaari façon bindin yi am muy bi nga xam ne day taqaloo ak bi nga xam ne du taqaloo loolu danga koy xàmmee fukki lettre yi ñu lay waaj a jox da ngay xool boo ci jël nga jéem koo xàmmee ci bu taqaloo ni muy mel ak bu taqaloo ni muy mel su ko defee bu 28 lettres yëpp jeexee ñu doog a ñëw nag ci lettre bu nekk naka la ñu koy maasee mu xam ne lépp loo xam rek boo ko jàllee da ngay jàll la ci des insha allahu taala bu ñu ko toppee noonu bu bind bi jeex lépp di jeex rek insha allah képp koo ko doon topp di ko bàyyi xel di nga mën a lire da nga fer ijji insha allah. kon yow mbokk mi yow mi doog a gis vidéo bi te abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te yaatal vidéo yi partagé ko incha allah képp koo xam ne it bëgg naa jàng bu ñu jokkee ci email boobu danañ ko jox numéro boo xam ne dana ci jàng à distance boobu nag à travers WhatsApp lay nekk bu dee koo xam ne soriwut te nekk ci fii ci côté yi dañ mën a ñëw déplacé wu di ko jàngal ngir mu mën a lire normal loolu am na luñ ciy laaj waaye du ko tax a bëri loolu. kon tey dañuy ñëw fukki lettres yi fukki araf yi leeral ko li ci jiitu mooy alif moom moo jiitu ci lettre yi alphabet yi ci bii ñu yore kenn ku ne nag ak ba muy jiital waaye alif moom sax li ñu seetlu ci ëpp moom mooy jiitu kon da nga naan alif nga jaaraat ci alif xanaa da nga ko xam ñu jàll bi ci tege mooy baa ñu jàll jiim ñu jàll daal ayo hee ñu jàll waaw ci tege mooy zaay ci tege di xaa bi ci tege di too bi ci tege di yaa kon nga bàyyi xel ñaari façon bindin yi yëpp lii ñu la wax ni fukki lettres yi foo ko gis lu mel nii xamal ne lii ñu la wax la moo xam muy ci buñ ko taqalee wala buñ ko taqalewul buñ ko taqalee bii ñu la wan ci taqale bi boo ko gisee da ngay xam ne moom la bi ñu taqalewut it liñ la ci wan ci buñ ko taqalewu ni muy mel boo ko gisee da ngay xam ne moom la ci façon bindin yi ñu la wax yëpp itam noonu la ciy demee rek ba tey kon loolu mooy fukki lettres yooyu dana am lu ma ci faral di yokk mooy lan alif li ci ëpp buñ ko doon comparé ci njàngum wolof bi xew wala boog ci njàngum français wala anglais lu mu ci mën a doon alif a la gën a jegeel moo wax moom lay tollal waaye moom la gën a jegeel lay wax baa bee la gën a jegeel jiin ji la gën a jegeel daal dee la gën a jegeel hee ash la gën a jegeel zay bi mu gën a jegeel mooy sedd
xaa bi mu gën a jegeel ba tey mooy ash ndax boo xoolee xaa ak ha daanaka ñoo xaw a yem waaye prononciation bi mooy wute mooy xaa to bi mu gën a jegeel moom mooy tee yaa bi mu gën a jegeel moom mooy y kon wax nañ la xaraf bu nekk bi mu gën a jegeel donc kon bu ma nee la yii dafa nuroog lettre yooyu ma la wax ci français ci sama takk-takk man kon fi ma la waxoon booy lire nga daan wax A B C D ba mu jeex kon fii day mel ne moom léegi ngay wax loolu maanaam A B C day mel ne mooy xaw a tolloog alif ba jiin comme genre boobu rek léegi nag mu des fi nga war a wax comme bu doon wax te pe na ma nga xam ne yoon woowu pour boole mooy gën a gaaw bii day mel ne am na comme genre boobu wala comme booy wax iji a ba ja da ha wa za ha po ya kon daal incha allah foofu la ñu yemale bind bi tey danañ ko gën a leeral incha allah ñu ngi sàkk ci yow mi abonné gun nga abonné ci chaîne bi jërëjëf